ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV Africa mi ngi noonu ci digg géew bi wala Bébé Elton mi ngi ci digg géew bi moom Africa ñoo war a laale léegi ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV Bébé Elton a ngi noonu dafa mel ni course bi nekkul ci 16 bi ñoom ñaar ñëpp seen course ñëwul xaw ma dañoo amul carte wala dañ leen a jox carton ou pas. tànk bi ngi jot avertissement amul pertement moom. waaw gis nga xoolal li ma lay wax ak nii saa yu miinee mu jóge foofu. waaw bu miinee da kaa war a remise. waaw ñeme jam-jami fii géew bi boo ñemewul jam-jami doo gagné ñaata 4 benn ko dese benn ko dese li ma la waxoon ne woon naa la si avertissement lay jeexe waxoon naa la ko bu jugee di ko jooy arbitre bi maa la wax loolu na arbitre may ko bii arbitre may ko boobu Bébé Elton taxawul waaw Bébé Elton yow looy def nii waaw lii moom kañ la arbitre nee na temps bi jeex na mi-temps. C'est la mi-temps Bébé Elton kenn toogalu ko 16 ans. non parce que coach am amul ticket ñoom xam nga lu waral loolu parce que waaw kay baay dañ leen di convoqué duñ ñu ngoo dem buñ aje affaire yi nag léegi xoolal lii lu ko gën a ñaaw lii nga demal sa écurie moo ko gën a rafet parce que écurie bi bu la jaralee day jaral nga dem ci moyen yi parce que lii moo lay may say diplôme non dañ leen a war a avertir lii waaw mooy yoon def comme am ñoom Jigaan ñoom Boy Thiam ñoom formation yi dañoo teel a ñëw ay Iba ay yeneen coach ay Rhone ñoom ñëpp nekk fii defar seen diplôme ba am ko mais xoolal seen mbër di bëre mënoo koo tax toogal 16 waaw loolu ñaaw na waaw entraîneur bu ne na si bàyyi xel waaw parce que lamb ji metti na metti koo xamante ni booy yombu war ngaa mën a am ay moyen toogal ko parce que booy bi tey bu kaawoo woon yaa fa war a jiitu waaw tey bu kaawoo gisu la merci tey bu amoon coach dina ko ne dëggalal sa bopp parce que yaa ngi 4 avertissement waaw xool ko muy yàkkamtee dem te soufflé wuñ kooku ñu soufflé nga dem ko gën. en tout cas bu jëlaatee benn avertissement ñàkk na. non yow kii ñàkk la gën a jege. hop dëkk mbër te ñeme woo ko baaxul. mbër boo ko dëkkee da nga koy ñeme. mais boo ñemewul mbër mi mënu leen a bëre. boo dëkkee mbër da nga ko war a ñeme. xaayaan ku dégg séeréer. hop arbitre soufflé na. arbitre soufflé na boo yaraax. doomu yaraax baa ngi dox si doomu Géejawaay bi. maa la wax loolu. waxoon naa la ko de. Elton du musa taxaw. bëre bi si avertissement lay jeexe. maa la ko wax. Bébé Elton. Bébé Elton lii du bëre. ndeysaan. Bébé Elton looy bëre nii. jeex na. disqualifié nañ ko. disqualifié nañ ko. waaw jawal ñëw. jox nañ Africa victoire Bébé Elton 5 avertissement la am